arke yowmal xiyaam nan da coono am ngeen jàmm ma naka talax-lax réew meeg lay ji yow mbaa kenn yabu leen ok am ngeen jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam barke yowmal xuloo jël basar réew maay neex nag li de mooy ku corriger yaa xam barke yowmal xiyaam moo jarul corriger de man dafa ma ne woon jóguma fa ku corriger sa bopp barke yowmal xuloo jël basar gis ngeen bu ni ci tabaski gi nii rek lay demee kon gaa yi kay daan de ni bay mbàkk yu fay rek daa mel daa ñemee kii de na rek coono bay mbàkk yu am nga jàmm fay ndomba gaa yi daanu de mbaa ngeen yabu la mbàkk yu bay mbàkk yu dama yaakaar ne fan yi da ngaa manqué réseau nag ok daa mel dafa ne da ngaa manqué réseau am nga jàmm yaa nga yónnee nit ñi pétition ba tey am nga jàmm ma ne yaa nga yónnee nit ñi pétition ba tey kon de waajal saa bés man xam naa ne fukk ak juróom nga may yónnee na pétition di nga ma ko yónnee am nga jàmm may ma tuuti rek ma guux café am nga jàmm may ma tuuti ma ubbi koll bi mbaa ngeen yebu la waaw fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njariñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo la jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan boo takkee fas gi tàggoog moom di ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee fas gi boo tàggoog moom fas gi nag la ma ko yàgg a waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la képp koo xam ne jëflante nañ incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan jërëjëf. ok Baye Mbacke yu fay di la nuyuwaat di la ziar la jox sa wàccuwaay encore une fois je me présente man la xëri sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam di la fàttali nag maanaam bërëb bi ku corriger yaa xam Baye Mbacke yu am nga jàmm ma ni fii ku corriger yaa xam te boo insister ak noo mën a toll at yoo mën a yor man xëri sëtub Kocc bi ma dëbb lay ko te du mujj fenn bàyyi procureur di ci wax bàyyi alkat di jox am nga jàmm ok mi ngi noonu Baye Mbacke yu fay déglu nañ say kàddu teewlu ko mu doon ay kàddu yoo xam ne rafet na waaye fa nga tëje daanaka moo yàq sa waxtaan parce que nag maa daan woote man xëri sëtub Kocc bi ni réew mi réewum ñëpp comme réew mi réewum ñëpp nag yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca waaye ni nga suuboo ci lëf li daa doy waar ni nga suuboo ci lëf leet li nga suuboo ci mbéeg ñoo doy waar yow ëppal nga torop barke yow ma xam Baye Mbacke yu yaa ëppal day réseau bi day dem ak a ñëw barke yowmal xiyaam ku la ko waxul la dëgg barke yowmal xuloo jël basar maanaam yéen a mënta téye micro du début à la fin te tooñu leen wala ngeen gaaruwaale maanaam yéen kenn du leen tooñ te chaque jour ngeen dëkkee tooñ doomu aadama yi maanaam Baye Mbacke yu fay maanaam tu te prends pour qui kona rambo si war am mbolo maanaam loolu jot nañu leeral ko maanaam yow li nga wax foo ko teg dans quelle raison Fatick Kaolack Ngaso bin am ñoo jor ci ban raison nga teg kàddu yi nga yëkkati say kàddu dañ koo déglu di début à la fin coow bari wax bari appel yi talax-laxee ka dajj xëri xanaa déggoo Baye Mbacke yu man leen wat seese rek man yàkkamti ma dara man dama lay bàyyi ba nga wàccee ma yëkkati parfois nag ma buruxlu bala ngaa yëkkati ma wàcce waaw waaye comme mag buur la te nee na ñot gone bu bëggee gudd fan day joxub cëram ña ko mag waaye nag mag it bu bëggee lu mu wax ñu ne gongo day bàyyi tooñ de nit li baaxul ci fer pele kon dañuy dem gaa yi talax-laxi dajj layi attaché woon ndomba ci fer pele daa musique de attaché woon ndomba de yéen ñuy commentaire sax bala ngeen a commentaire laal leen saafara parce que yowmal xiyaam saafara laay naan nii sax nee nag coono léegi dañuy déglu Baye Mbacke yu fay daal di ñëwaat. te ñun ci réew mi la ñu bokk réew mi ci la ñu bokk am nañ ci it xalaat waaye réew mi dafa toll loo xam ni boo yéenee nit ñi jàmm di leen wax li nga xalaat sax am ay samba boy yoo xam ne doonuñu dara ci réew mi bëgg a yàq loo xam ne lii te réew ku ci nekk bokk ci am nga ci loo war a wax. maanaam Sénégal rek laa gis mag moo xam ni
maanaam li gën a bon nag ci doomu aadama mooy ngay wax ba pare maanaam jàppe say kàddu dëgg maanaam li ngay wax li kilifa gu mag ga doon wax ni maanaam Sénégal rek ngay gis maanaam kuy fen ba pare gëm ay fenam néew ma la nag li nga wax amul xëy na sa xalaati bopp parce que ku nekk dañ koy nangul xalaatam day leer parce que man kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma jëli parce que da ngaa gaaw ci pétition waaye dégg naa kilifa gu ne Sénégal rek laa gis muy réew moo xam ne nit dina wax ay kàdduy safaanam ba pare maanaam wax lu amul ba pare bëgg a gëmloo doomu aadama yi ne lii ma wax moo nekk maanaam bu fekkee xëy na ñun ñoo tax ngay wax xëy na tey mën nañoo dooni sàmba boy waaye démb di wax dëgg yàlla am na fu réew mi tolloon wax dëgg yàlla loolu sax wax dëgg yàlla du ma dellu parce que nag day mel ni ndama wala ñoo di jàmbaar te ñun du ñuy jàmbaar ku dul yàlla doo dara maanaam ak noo mën a mel ndombal tànk loo mën a yor alal joo mën a yor ci réew mi maanaam ñun lu xawoo sunu bët ku lu xaq walaw kaana waa day leer rek waaw dëgg moo jëkk te moo mujj nee nga réew mi danga cee amee xalaat kenn weddiwu ko Baye Boye ndax nee naa la ba tey lëfi ñépp yëfi ku nee nga ca réew mi dañu ko bokk te nee naa leen ba tey ab nen bu nu ko bokkee lii may wax ay répété la dama daan ci jaar chaque jour nee naa leen am réew bu nu ko bokkee ngalawaay bu nu ko omelette nan ko mayonnaise ku dikk caw dem sa yoon day leer am réew bu nu ko bokkee bu ñu ko omelette nanu ko mayonnaise ku dikk capp-cappal dem sa yoon bay mbàkk yu fay ci fer pele kenn teewu laa wax ci mim réew mi boo waxul yow kenn wërta wax yow boo waxul kenn wërta wax waaye nag ay jamono ay weer wala ay at ci ginnaaw dañoo soxla woon kilifa goo xam ni ci biir kilifa yi ginnaaw bi kilifa yu bari wane seen péetewaay à l'époque ci xew-xew yi nga xam ni moo doon am ci réew mi ay jamono doonte ko ñun xale yu ndaw ñi ngi ci xeex bi di ko xeex ndax lan changement réew mi ndax lan développement ndax lan ak yelleefu doomu aadama yi ku ne man cee jot li ñëpp bokk ñëpp jot ci am ñu nekkoon ci gouvernement bi fi newoon maanaam njiit ya lànk bañ suul ci seen tànk maanaam mu jaral leen ñuy rey doomu aadama yi ak di leen sàkkal pexe ak di leen tëj ci lu dul dara moment boobu ñu soxla woon ñun ndawi réew mi maanaam kilifa goo xam ni lu mu xat dina taxaw wax dëgg te yàlla képp tax maanaam sa kàddu yi nga wax tey dañ koo soxlawul maanaam bari na ay mag ñoo xam ne moment bi ñu toll ñu ngi génne di rëyu làmmiñ seeni kàddu lañ soxlawul seeni kàddu lañ soxlawul parce que réew mi gënoon naa metti instant bi 0 mort 0 blessé Sénégal tolloon na moment boo xam ne heure boo xëyee 2 morts 30 blessé te yooyu ci yàbbi nga bàyyi ba wuroo wa dem kër waxe mag dem dañ tàll nit ñi noosa ko lekk seen diikoon maanaam li ma gën a neex ci réew mi moment bi ñu toll mooy jàmm ji ñu am yow nga dikk bëgg a buruxlu di ñu imposer say xalaat mais ñu nit am nañu droit Baye Boye li ngay wax intéressé wuñu parce que ba ñu ko soxlaa joxooñu ko am nañ ci droit ñun ñooy Samba Boye yi santati yàlla waaye Samba Boye yi kon ñoo fi jële ñi nga xam ne nee nañu ñoomee yaay ñoom la seen ndey gën a liggéey ci biim réew ñun Samba Boye ñoo leen fi déjjate jële leen fi sant yàlla yal na Samba Boye bi gën a doon Samba Boye mel ne ñun bañu ñoo doon Samba Boye de waaye nag man xërisatub kocc bi sama kàddu yu démb mooy sama kàddu yu tey projet bii di Pastef kafuñu ci réewuñu ci ku ñu doxat ñu day la ak at yoo mën a am nag barke yow mal xuloojil basar kàddu yi nga yëkkati tolloon na moment boo xam ne gënoon nañ koo yittewoo Baye Boye kenn du leen wax dëgg lii ngay wax ni tolloon na ay jamono yoo xam ne Baye Mbàkk yu fay boo génnoon ni rek maanaam xëy na doonte que mënoo ca dara mais lu bari di nga ko wàññi te jamono jooju dañoo rafle mag mu ko def kon duñ toog ñun xale yi jixaat li ñuy jixaat ba yàlla def jàmm nga taxaw naan ñu ay Samba Boye ñi nga sant yàlla ñoo la libéré yow santal yàlla ñoo la libéré laa la wax santal yàlla laa la wax ginnaaw yàlla ak yonent bi ak mbaaxam barke yawmal xiyaam laa lay wax nii santal yàlla tabaski ren nga jóg dem ca jumaa ja ci fer pele kenn karu la kenn néewu la lakiri masal kenn mënatawu la yóbbu sant ko vagabond yi ngay wax ci fer pele nga naan ma ay vagabond ak ay seeka c'est-à-dire waxi dof dëgg du rombi nopp réew mi nag mooy réew moo xam ne képp ku fi wax dëgg ñu ni voilà booy bi daa réew
gis nga baay booy lii ngay yëkkati ni ñun dérangé wuñu ñun nan doon sàmba booy barke yow man xam na mu ca jabbu ca ku ñu bëmax ci yoon wi ñu nekk ndem mooy yoonu sàmba booy ñun ñu jël day leer rek ñun Sénégal ak fi mu toll amuñu ku ñu rus a wax dëgg ak at yoo mën a am ak noo mën a mel parce que ñun dañoo jàll ci loo xam ni bu fekkoon lii ngeen di woote mi ngi ci yéen kon di ngeen taxaw tànkee ndaw yi taxawe woon mais defu leen ko bàyyi ba réew mi neex di koroñoo lay bëgg a jolle barke yow man xam nga génne yaay ne nga yaay da ngay doon ab modérateur ñun soxlawuñ say conseil de barke yow man xam boo yoree conseil nga dem ba ñokkale ko Bamba parc njuj fa ko yaa nga fa nga conseil leen te boo ma jige woon ma rukku lay ndomba yow barke yow man xam weexal si kim noonu foog ni ndomba gee kur gi dala fee ba yaay nax sa bopp ngay ñoddi prophète noonu te doo car rapide doo bis waay barke yow man xeex bala ngaa xam fi nga toll ci ñun ngay sonde xaw ma da ngay sonde xaw ma da ngay njoos ñun lijjantiwuñu la de bay mbak yu am nga jàmm lijjantiwuñu la kul xaq walaw kaana mu ran day leer rek ak at yoo mën a am ak xolal waxuma la yow mais at yu doomu aadama mën a am ci même réew mënta wax lu fekk suñu bët parce que à l'époque dañ leen a soxla woon te gisuñu leen kon ñoo tey dooni sàmba booy ci faire pele waaye yow sàmba booy 2024 gi 2025 yi de kon macha allah jàmbaar lañu avançon ci faire pele kii day tàngalub xol de barke yow mal xiyam au suivant na keneen ñëw. bi nga xamee ni moom la Sénégalais yi daj ren ci tabaski gii mosuñu ko daj ci tabaski xar yi doy na waar transport bi doy na waar digge yi nga xam ne nguur gi diggee woon na ko dara lañ ci motalul ndax wax du jiite am réew jëfa koy jiite. maanaam Sénégal laa gis maanaam ay mag ñoo xam ni maanaam dañuy wax mais seeni biiri kàddu dañuy yey seen bopp maanaam da ngay toog di wax yaakaar ni li ngay wax yaa ngi gaañ ay nit fekk yow sa bopp yaay gaañ sa bopp ay wax jiitewul am réew baay booy waaye xëy fajar xëcc sa piliyaan toog di yandoor ak nelaw ka ŋaaka ñepp yorul kër day leer ay wax doxalul am réew de barke yow man xam waaye ay kàddu li mu man ci réew xëy tëdd mënu ko dama ne ay kàddu li mu man ci am réew xëy tëdd mënu ko baay booy nga ne ay wax yorul am réew waaye xëy yor sa piliyaan maanaam seer ko ci taatu limo gi wala taatu mango gi yor sa course di kunkuni barke yow mal xiyam doxul yorul kër fii ku bëgg a noos da ngay liggéey ku bëgg a noos da ngay liggéey ku bëgg a noos da ngay liggéey laa la wax bir barke yow man xam Sénégal a bari mag ñu yàq der te mën a sàkk jëf yan transport yow dem di kii gisoo leen ñu talax-laxi daj fu waay jëm junni leneen loo bëgg yow gratuite da ngay liggéey nag génn junni paas dem am xar boo ko bëggee kenn du la fekk nga toog sa piliyaan di naan sa ndox mu sedd yor sa course di tacci di jaay yàlla yenente alxuraan amul kenn koo xam ne di nga ko def weer dee nga faj buumi gàcce déedéet da ngeen di liggéey heure waroon naa fekk ñu naan sa passion mën naa jënd juróom-ñaar tabaski ak juróom benn day leer rek dëgg du rombi nopp li nga bëgg ko bëgg da ngay liggéey kenn du toog fi nga toog weer dee wala tabaski jot ñu lay fekk akum xar loolu xewi na de voilà bu ñu dimbali néew doole la ñuy dimbali mais pas koo xamante ni talax-laxi na dajj ba sàmbay xaw ma nu nga koy waxee sax ngay lay naan ñu ay xar seet nga jëndim xar xaas lay jar kenn mayewu fi lenn bàyyi Sonko ak bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ñu mayee ci xar daa doy fa lañ mën a yem bàyyi El Malick Ndiaye li mu mayee daa doy fa lañ mën a yem ministre yi ma buuba nangam sàngam naka sa xandang lu fa lañ mën a yem ñun fa lañ mën a yem keneen ku bëgg nag luq sa bët da ngay liggéey weer dee tabaski ñëw maanaam nga teral sa njaboot ci faire pele xëy tëdd sa pilien gàddu sa kurus minute yaa nga jàkka ja sa waay baax na de waaye nag wax dëgg yàlla barke yow mal xaan mënoo ci am xarum tabaski day leer rek ku bëggum xar da ngay liggéey dem leen ngeen liggéey ngir yàlla dem leen ngeen liggéey am na loo xam ne asgor bu ko bëggee day liggéey ñun mënuñu lépp waay li ñu man rek la ñuy def am réew population ba ñoo koy defar am na loo xam ne ñun population bi ñoo ciy jàpp
waaye toog sa néeg naan say ndox mu sedd xëcc sa kurus di tacci minute yaa nga jàkka ja ñu naan du tardé waxtu ku dul tardé waxtu barke yawmal xiyam foo ko fekk barke yawmal xiyam du liggéeykat waxin la nag déggin lay laaj bu ma kenn yóbbu ca kaso ba ca ŋàppata kenn du ma jëli koo dégg ñu naan la minute bu ne mu jaar ni dem jàkka ja lu baax la de waaye barke yawmal xiyam laa la wax ne fi réew mi toll da ngeen di dem liggéeyi waxtu yeeg ñoom seen yooyu ngeen koy dóore ca sànce ya voilà fi mu ne nii man usine saa jàkka man sànce fa laa def saa jàkka de voilà day leer rek man ay julli àjjuma ak yépp sànce laa koy defee léegi waaw ndax fa la may fekk damay liggéeyi day leer rek bu ma kenn yóbbu ca kaso ba ca ŋàppata kenn du ma jëli nag waa kay waaye koo xam ni année bi yëpp du tardé jàkka ji lu baax la de lu baax la ndax di ca am yàlla moom waaye barke yow ma xayam laa wax ni bu tabaski jotee da nga koy yalwaane rek ah parfois heure julli na lay fekk sànce day leer parfois heure julli da lay fekk sànce guddal si kim ngandal sa koppati sol sa dara di lay parfois heure julli na lay fekk sànce wala mu fekk la sa bitik ngay liggéey nga dóor fa waxtu ya ah ku xeeb sa noos kenn dàquloo noos waaye ma kenn yóbbu ca kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma jëli nag day leer rek comprendre ngeen li ma wax koo dégg ñu naan minute tisbaar mu romb la dem jàkka ja ah 17h mu romb la dem jàkka ja 5h du matin mu romb la dem jàkka ja moo koy tijji lu baax la nag lu baax la de mais parfois heure julli dalaa war a fekk sànce bërëbu liggéeyukaay ba waaye koo dégg ñu naan la minute bu ne jaar jàkka ji kay moom laay la jàmbaar la ci jàkka ji baax na de waaye parfois heure julli dalaa war a fekk sànce boo wàccee dem jàkka ja boo nekkee repos ubbi jàkka ji naa deg coono dem leen liggéeyi day leer rek dem leen liggéeyi dem leen liggéeyi waaye toog rek xëcc sa piliyaan yor sa kurus di tacci bu weer dee ngay wër naan réew mi daa dëgër xëcc sa piliyaan toog ci taatu mango wala taatu limon gi di tacci 6 heures du matin nga dem tijji jàkka ji 1 heure nga dem tijji jàkka ji 5 heures nga dem tijji jàkka ji timis nga dem tijji jàkka ji gée nga dem tijji jàkka ji waaw kooku weer dee fu muy jële xaalis nag parfois heure julli dalaa war a fekk ci waar wi bu jàkka ji sëlmalee nga yëkkati waaw day leer rek ana kado Oh my God. What did he do?